asalaamaaleykum Sénégal Sénégal nag dafa nekk dëkk bu yéeme bu doy waar yàlla nattuñu journaliste yi ñu am nañu crédible mais li ci ëpp ay imbécile lañ du ma fi nekk sax naan baax nañoo mal honnête ay imbécile lañ loolu mooy dëkk. parce que Matar Mané mii ànd ak Ousmane Sonko photo Ousmane Sonko fier ci ànd ak moom postel ko boppam vous savez pourquoi. parce que Matar Mané photo wu tuuti na ci moom Matar Mané monument lañ ko war a defal Dakar kuy dugg di ko gis kuy génn di ko gis. yéen journalistes yii di wax di critiquer di jaay ay professionnalisme di fenaka dajale kaay ma wax leen benn affaire Matar Mané yéen jàpp ngeen ne Moustapha Niass mii jiite suñu assemblée nationale pendant 12 ans moo ko gën a mérito te kooku ba muy yor xeer wa di xeex intérêt boppam la woon personnel. Matar Mané voilà quelqu'un bu yor bu wàcc ci maanaam di xeex maanaam bu ngeen gisee suuf yii suñu littoral bii ñu agressé suuf yii ñuy nangu suñu géej gii ñu agressé suñu ressources naturelles yii ñuy exploité di ko yóbbu bitim réew te mënuñu ci tus yooyu noonu la Matar Mané àndoon ak ku ñuy wax Ousmane Sonko maanaam Ousmane Sonko porté combat boobu noonu ñu bëgg koo faagagal Matar Mané jóg wàcc tali bi di xeex ba loola sotti. kam àndaloon di xeex loolu noonu génn tey dajeeg moom ànd ak moom photo ngeen ne waru ko apologie lay def mais yéen au contraire sax kooku mi ngi joxe benn message wane ne moom mii nekk ci nguur gi tey jii bu jaaree fi Macky Sall jaaroon Matar Mané moomu mën naa wàccaat ci tali bi jàmmaarloo moom xeeru Matar Mané xeeram woowu mën na koo jëlaat suba de. ñun damaa bëgg ngeen xam ne yéen Sénégal damaa yaakaar ne léegi dafa am ñaari Sénégal kon yéen ba léegi ñun xamagu leen Sénégalu tey da ngeen di wax rek. journaliste dañuy wax rek di analyser mais ràññeegu leen Sénégalu tey ak yéen sénégalais bi ngeen doon ñenn ci journaliste laa leen wax. Sénégal bu doon dëkk bu jaar yoon la wax dëkk bu tege ci yoon billaay wallaay wa tàllaay journal bu mel ne observateur dootul bind ci Sénégal kooku dañ ko war a traduire en justice. c'est ça la réalité loolu mooy dëgg man des fois dama naan famille Alioune Badara Ndao imam Alioune Badara Ndao famille Sayer Kébé famille Ami Dia et cetera y en a beaucoup yoo xamante ne nii. journal observateur bi moo détruire seen vie ñii da leen a sax rey génn leen àdduna parce que imam Alioune Badara Ndao li ko génn àdduna journal observateur génnu ci Mamadou Mouhamed Ndiaye mi doon def revue de presse génnu ci ces journal là dafa war a tëj parce qu'ils ont détruit beaucoup de vies c'est ça la réalité. beneen bi ci des mooy soi-disant marabout Modou Boussa Dieng la xawma kan mais man je te connais très bien man xayra laa dëkk yow yaa ngi dëkk njenne xam naa sa kër xam la xam sa famille xam la bu baax doomeeraam nga trian nga dóorkat nga sàcc nga ñun xam nañ loolu nag rajo yi ngay toog di ko wax xëy na keneen ku nekk fu sori xamu la ngay essayer di ko convaincre mais ñun ñu dëkk Touba moom jéemoo ñoo convaincre yow koy da ngay dóor pour ñeneen waaye ñun moom jéemoo ñoo convaincre xam nañ la bu baax régler leen te xam ne réew mii dañ koo fooyewul ñun fooyewul réew ñun ñoo gën a bëgg Ousmane Sonko ñoo gën a bëgg président Diomaye ñun loolu lañ gëm dañ koy protéger de réew mi dañ koy protéger ndax suñu njaboot gii ñu yor xalaatuñ leen a bàyyi réew mii ñu yor dañoo bëgg bu ñu ñëwee ñu yor beneen réew bu tane lii ñuy dund nii suñu njaboot duñ ko dund lu ne la ñu jaral bu jaree joxe suñu bakkan bu doon jël ay armes dañuy jël ay armes dem xeexi pour suñu njaboot lu leer la na ba boo ngeen def naa seen wax ji yëngaluñu de attention